probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafaram mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. Ça va? Ah, Yoro, ça va bien. Yoro mbiyata kam, Yoro nga may wax. Papa, c'est papa Yoro. Oui. Yeah, ça va bien. Ça va? Ça va. Ça va bien. Alhamdulillah. Na ngeen def ak coon? Ça va. Ça va na nga def? Yeah. Ça va. Kay. Faamu lan? Ouais. Lan la? Doo fu ngeen jëm ni? Dama am visiteur. Sama combo moo ñëw seet si moi. Dañuy waxtaan. Xam nga lan la moo xam nga yàq nga sa tur bi doo tudd Mouhamed ba pare bëgg def sa bopp juif wala nga bëgg def sa bopp animé. Papa. Déedéet déglu ma. What's the problem? I want to know what's the problem. What's the problem? Yow yaa def what's the problème bi. No, what's the problem? I have a visitor. Visitor. Seet si ma. Xoolal waxal olof bu lu ko jéem a jaxase di ko làkk anglais parce que boo làkkee anglais tamit damay làkk anglais parce que fii nga ma li may wax ak yow jaral na ma sax wax chinois. Ok. jaral na ma wax chinois. What's the problem? What's the problem? Lan problème. My problem is Keur. My problem is Keur. You know Keur? You know Keur? Yeah, It's Keur. It's Keur. It's coming. Ñëw na. It's Keur. Respect. Is respect. I respect you. No, I respect you. I respect you. I don't ever bother me throwing you. Wallahi, I know body. So what's the problem? Wallahi, I know body. Get a nobody. See, Trust me, get a nobody. Trust me. 2 minutes. Gis nga Mouhamed dafa am loo xamante ni bii nii baaxul. Keroog ñëw ngeen ma tase ak yéen nga bolofele ma ne ma kii sarakal la da ngeen a bokk ndey ak baay te da ngay fen sa gel la da nga koy doxaan da nga koy doxaan mbokk waaw doxaan sa mbokk léegi nag am na loo xam ne affaire caga man wax naa la du ma ko nangu si bëccëgu koor góor gi affaire caga bi du ma ko accepté moo may ma xoolal bii mooy ñaari yoon nga ma koy wax keroog ñëw naa fi nga naan ma ay caga da nga yaakaar yow góor a jigéen buñ nekkee ci biir néeg bi dañuy def lu bon tijjil sa fenêtre nañ njëkk tey na mu tey tijjil fenêtre bi si tee sax gisuma ko nga def ko ngay wax la kool naa la de gisuma silib gisuma baax gisuma silib gisuma baax yaa ngi dégg jiin kese
yére kese tëj ci kaw du ma ko nangu. du ma ko nangu. billaay yu yëpp caga du am. I know caga. That's my woman. That's my woman. That's my kilifa miin. That's my kilifa. What's the problem, man? Why you see what the hell you do? Femme. doo fi laal boy. doo fi laal. demal seet feneen nga bëgg def kër gi hôtel pass. fii du hôtel pass. du hôtel 5000 foo buggee koy dem hôtel 5000 demal wut hôtel pass. waaye yow. mënuma fexe ba tàgg ba étage ngeen bëgg tëj ma encore une fois. ñàkk a fayda. fii kër gi affaire yu caga affaire yu mag buy lekk affaire yu ñëpp koonam ku ko fi indi ma réglé ko dam sa kon rey sa maam sama kër gi ku mu yam neex ku ci gis sa bopp yaa takk koonam. waaye ñii teema leen a woo xale bu góor bi ñëw leen moomut kër gi dafa luwe dong di fen naan moom kër gi lay waay ñii waruñu woon a dem waay. du ma waxaat fenn kenn nekk fi man ak yow jonga fi ne jongu nga est-ce que jongu nga waxaatal loolu. bul ndes sama kër lu bon du fi am dama koy xeex teg ci sama bakkan waaw bu fekkee ni booy xeex lu bon ñu ne dangaa bon ma xam ni bokk naa ci ñu bon. affaire caga affaire góor jigéen affaire yooyu yëpp du am. sul kër du ko tere feeño la dëgën faal biram jigéen saar paate ñaayo wi jooleel leen ma sagar seeno bu leen njaayo taluma ko mënuma ko aw ma jotama xanaa booy waxat ku waxut di nga dem man talatuma yenn yi kii waru woon na dem de laahi dafa waroon a taxaw na combat xale bu góor bi bu xaaral ba bu ñëw américain moom bu jee waxoon na mu ngi ko tàmbali. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. Ne pese tu vokara farpele balava le rios arose le dong su delase le dong su dilawu yayo lisi pale tene mbro sa dong su desala pese tu vokara farpele balava le degen fal brem jigen fal Medina Sey jàppale nga réew mi li ngay def ci réew mi teg nante sunu bët jàpp nga sa yoon di dem Medoune Sey def ko ndànk gan moo gan yow yàqoo dara ci réew mi moo gan lu nit gaaw tar mu tar mu tar la du tax nga jot ci Medoune Sey kon ñu def ko ndànk gan xam ne jëmm ji moo gën fajkat nga def kat nga yéene kat nga yaa ngi def lu baax yaa ngi ne ci télé bi yaa ngi wane dëgg yaa ngi jëf dëgg yaa ngi faj hémorroïde da koy faj ballonnement da koy faj initiative da koy faj tànk yu metti wet guy metti lu ne lay faj moom Medoune Sey gàcce ngalaaba xam nga nag fi ne nii sama koor gi laa bëgg ne tappit dagg ko yemale ko fi ndax nag sama indépendance laa bëgg a jël ku ko dégg ku ko déggul ndax nag nit ñi ku lay jox lekk sax day fone boo deewul moo tax nga bañ a dee ndax li ñu may jox ci koor gi ma koy lekk am na koo xamante ni daa yaakaar ne soxnaa ma koy jox waaye moo koy joxe ba defee ni bu ma wooree rek moom laay woral ma ne ko tàppit ba mu xam ne ne sama indépendance laay jël.
Samba xanaa da ngay nelaw koor gee saf Samba naam waaye yow xanaa dégguloo sama woto bi ñëwal kaay maam na nga def te wax xanaa da nga doon for bët waaw dama doon nelaw Samba xam nga lu ma bëgg damaa waru tey dama sama koor gi laa arrêté lan koor gi may woor laa bëgg na tipp dagg ci digg bi ndax maag yàlla la du mindeef pour lan pour lan loolu man la concerné wuy ma waaw yaa téeméer yi waaw na jeex jëndal ma pon 200 waaw bu yóbboo nga bàyyi sa tappali yi ngay tappali bu yóbboo nga bàyyi sa tappali yi ngay tappali Medina nga doon tappali mais fii bàyyi tappali nga woor lu ci sa yoon la sa ngañ sama papa mu ngi woor léegi maag sa papa dañoo bokk papa nga ne maam da nga ne papa ne maam waaw maam kay moo war a la mu yëg bay wooru moom la man li ma yëg ba wooru ma man la concerné te sax bu ko yëgee lan la après na ko yëg moom wax ko après bëgg mu yëg ko moo tax ma def lii léegi dinaa ko wax man après wuyu ma li ma concerné laa lay wax jëndal ma 200 pon 200 pon waaw il faut que dërëm yi jëndal ma si 4 yaa ngi may dëgg takk bi paquetu bris la muy 300 nga ñëna ma lébaru mburu waaw defal ma ci ndambe ñaar fukk mayonnaise ñaar fukk kii thon ñaar fukk ak ñaari mbuusi ndox gaawal di 18 boobu waaw dama koy lu ci sa yoon Samba demal laggal jënd ma lii waa yow nag mayonnaise petit pois et ndambe li bu ci ne ñaar fukk waaw bul fàtte pon bi nag moo ma gën a intéressé waaw gaawal waaw sakam jigéen faat ma njaar woyo yi laala kan meduna gàcce ngalaama la saaka biram jigéen faal ko du biiga njaay la ni woowe maam ja takko gay jili faal la ni woowe maam ja sëyooy sëy xam nga sëy nag sëy leen medun sëy mi jàmbaar la de ci télé bi lay rek nan nangam sangam dinaa dem nag mu jëm maa xoolal sama wet gii bi ma ci pël bi dóoree yat ba léegi day métti rek dinaa gis nag mu ne ay yax lay fajal lu ne Yoro! Listen, man, this is the last time, the last time you're gonna play with me, bro. I'm not playing no more. I've been quiet this whole time, bro. You're doing too much. Bro, you doing too much right now. I don't care about what you're talking about, bro. I respect you. Bro, I swear to God, I'm serious. I'm not scared of you, bro. You keep playing with me, bro. This is the last time you're gonna play with me. I swear to God. I am going now. It's enough. You got me messed up, nigga. This is the last time. No, Chombo. Bro, I swear to God. This last time. Dernière fois. My girl come here. You talk. This is the last time. You hear me? Why, money? Bro, I don't care what the hell you talking about. What? I swear to God, you do that shit. That's what a guy. You do it again. That's what a guy. Bro, I'm not playing with you, That's what a guy said. Got me messed up, man. That's what a guy said. This whole time I've been respecting you, bro. What you say? Whole time sa papa now. Don't whole time sen wakir. Then how you been messed up, man. Messed sen wakir. I come here, come get it now. Give me all come these problems, fucking bro. now. Fucking Make sure this is the last time, bro. Some Enough is enough. Last time, fucking Beles. I do that shit again. Fucking Beles. Right, go. Fucking Beles. Go. Bro, you got me messed up, bro. Go. I'm not scared of you. I'm scared of you. This whole time, me respect you, respect Have a given you. Have a given you. Man, you don't even know what you're Have a given you. Bro, get out of here, bro. Get out of here. Ginaar yeeg kanaar yeeg laa si bokk yam. Have a given you. Beles you. Beles you, moon. Waay yow. Fii doo fi dugal jigéen. Doo fi dugal affaire caga yaakal. Nga may yuuxu sama kaw ñëwal da nga yaakaar dama lay wax bay naa la ak yàlla angale boo làkk sama yoon nekku si boo ma saaga si angale xam nga ni waxal lu tax làkk loo wolof gibinti yu yaa fi indi jigéen weeru koor bëccëg ndara kam fa laaxara man sa rasa puubu kaña yi rasa puubu si ndax yi maa la wax fii doo fi dogaan doo fi dugal jigéen koo fi dugal ma yàq ko bu koor gi jeexee nag demal bu la neexee demal yow nga cagatu sa bopp dama fu Beles you have given you go to you fine waay how are you waay yow kenn xamul lu ne la how are you fine waay